waaw mais gars yi man Clédor man gars yi boobu léegi commentaire dañ ma sonal parce que nee nañ Clédor seen jàpp nañ ko mais loolu nan la demee Clédor. waaw xam nga ñoom dañuy singali Cheikh Omar Diagne ndax dafa woote discours boo xam ne dafa lalu ci diine. te loolu dañ ko ragal. parce que Cheikh Omar gis naa ko léegi. moom daal nee nañ ko. Macky nee na du nangu mukk. du nangu mukk. Cheikh Omar Diagne. nekk imam diko bu Sénégal. kon loolu ak singali la te loolu wax naa ko Walfadjri. léegi man ak Dame Mbodj ak moom. ñoo tenir propos yi naan. dañuy woote rassemblement mbooloo mu takku mu ne ak sax ci 1 million de personnes pour ñu contester légitimité président Macky Sall. loolu waruñu cee seppi kenn bàyyi ña si des. kon Dame Mbodj bàyyi nañ ko ci sagom man ni bàyyi nañ ko ci sagom. ñu jàpp Karim ak Cheikh Omar Diagne. non Karim sax bokkul woon ci conférence de presse ba ñu layalee ni moom la ñu jàppee Cheikh Omar Diagne. Karim moom foog ñu lijjanti lan moo tax ñu jàpp ko. dañ koy yab rek parce que moom vraiment bokkul woon ci conférence de presse bi. waxul dañu woote rassemblement li ñuy jiñ kële yëpp jiñu ko kon ñoom la tax ñu jàpp Karim ñoo ko xam tamit. parce que boo xoolee ñoom ñëpp njabootu imam Alioune Badara Ndao lañ dañuy woote jub woote dëgg bi dëgg muy diine. donc loolu naafeq yeeg franc-maçon yi système bi bëgguñu ko parce que Cheikh Omar Diagne système bi lay combattre Ousmane Sonko système bi lay combattre te ordre mondial beeg franc-maçon yeeg ñi leen nekkal fii mooy suñu nguur bi ñooñu loolu seen bakken lañ ci teg te loolu moo nekk di daw nii Sénégal donc ñun xëy na dañu ñuy waajal parce que ñuy def ci bopp nit ñi ni jàpp nañ ko bés bu ma jàpp ñu waaw ñu déggoon nañ ko ñu ngi def ci bopp nit ñi tamit ni man samay mbir sax leer ndax jàppuñu ma donc loolu ay israéliens yoo xam ne la ñuy utiliser ci réseaux sociaux yi ñuy def ay commentaires yoo xam ne Mass Mboup sax laaj na ma ci tey naan mais Clédor nit ñaa ngi naan yow sa affaire leerul pourquoi jàpp ñu la comme si man dañ maa war a jàpp waa léegi yow laay laaj man dañ maa war a jàpp man looloo ma jaaxal nag man ma vidéo nit ñi di commentaire ak ñu may woon ma ana Clédor seen ban commissariat waaw léegi nag may leen Clédor seen ñi këram léegi nag dugal nañu ci xelu ñëpp ni Clédor dañ ko war a jàpp waa léegi Clédor lu mu def ba xel yëpp ñu dugal ci dañoo aay donc ñu ngi leen di manipuler loolu liggéey boobu bu mëtee nag léegi après dañuy jóg rek dem jàppi Clédor parce que dañuy jàpp ni loolu lu war a nekk la daal pourquoi mais Clédor lan la def dëgg la wax daam lan la def bu ñu koy dóor ay balu fital ci otom débat public lu ñu teg ñu teggi loolu dafa jar rey nit léegi ñoom Karim Samb nee na président dafa war di tëj di rey waaw ci loolu lañ nekk ñoom mais ñun nag on va résister et on a appelé à la résistance te loolu kenn mën ñu tere woote à la résistance Bilal résistance bi mu woo lañ ko jàppee mais nous on a appelé à la résistance Ousmane Sonko il a appelé à la résistance pourquoi jàpp ñu ko ñoom dañu xam ñi ñu yàpp ils font des arrestations sélectives merci beaucoup voilà